ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di leen ziyaara ndokkeel ci bés bi di yëkkati kàddu nag ci sama turu sang yi di sunu bàjjen soxna Roqayatu Si bintu Cheikh Seydi Mouhamadinil Habib Si radiyallahu taala anhu ibnu Cheikh Seydi al Haaji Malik Si radiyallahu taala anhuma tabarakallahu ñi yëkkati kàddu nag ci ndigalam ak ci sunu turu doom ji di soxna ummul xayri si bintu soxna asiyatu si radiyallahu taala anha bintu cheikh seydi muhammadinil mansour si borom daara yi radiyallahu taala anhu ibnu cheikh seydi abubakar si radiyallahu taala anhu ibnu cheikh seydi alhaaji malik si ridwanullahi alayhim ajmain ak ci turu sama mbokk yi nga xam ne macha allah seen lépp kër cheikh seydi alhaaji malik la seen lépp fondation bi la tabarakallahu ñu liggéey ci liggéey bu rëy àndante ak ñoom di leen orienté di leen teg ci yoon ñooñu nag suñu teewee daanaka kàddu gi ñoom ñoo ko moom ndax bés la boo xam ni li ci jiitu mooy compte rendu te nag wa ma shahidna ila bi ma alimna booy seede da ngay seede loo xam te ñoom ak fondation bi ca yaay soxna Asi radiyallahu taala anha ba ci soxna ummul xayri mii di ko ñaanal yàlla yàlla dolli ko wér fa ko way juróom yóbbu woon yàlla nanga ko yóbbu fu ko gën a kawe ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu sunu ñaari mbokk yi mooy ñi may wax mooy sunu ñaari mbokk yi di sëriñ Amadou Wele di sët ci sunu maamal Fahima Yoro radiyallahu taala anhu xam ni moom ak sunu maam Fawad Wele ñoo bokk ndey ak baay ak sëriñ Habib Kebe di sët ci maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu di wax ci seen tur macha allah dama ni woon dama leen di bàyyi ñu njëkk a wax sax waaye ci wàllu xorma ak wàllu teggin ak xataayu waxtu wi ñu ne nañu njëkk a jël kaddu rek tabaarakallahu ci woote bi nga xam ne soxna Aminta ak soxna Nafi ñi nga xam ne ñoo jiite fondation bi fii ci Mbour woote ko ci bés bi tey ndax daan nañ ko woote yu jiitu woon waaye xew-xew yi fi jaar li mel ni feebar beeg yi ni mel nga xam ne dañu doon tere mbooloo yi moo tax ñu tërandi woon ko ci suuf waaye yàlla def na tey ji nag ñu yëkkatiwaat ko di nuyu nag kilifa yi fi teew yëpp di leen ziyaara dama bëggoon nag balaa ñuy yeggali ñu def ñaan ñaanal ki nga xam ne moom ak ñun la woon yàlla dogal la ko soob mu nekk ak ay waajuram foofu ca barzak di suñu rak di sunu sëriñ di soxna Asiyatu Si ñu jàngal ko fatiha fukki lixlaas ak benn bu ci nekk ànd ak bismillahir rahmanir rahim
ñu tëjee ko salaatul faatihi def ko hëddiya ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla yool bi yàlla na ko yàlla jotale soxna Asiyatu Si ak way juram ya ko fekki ak maamam ya mu fekki tabaarakallahu te ñaan gi bu yeggee fa mu jëm yàlla na nekk poupée boo dóor ci miir ba bu dalee fa mu jëm day dellu siwaat fa mu jóge nekk njot ci ñun nekk njéggal ci ñun nekk faju aajo ci ñun zahiran wa batinan yàlla na ko yàlla nangu bismillah fatiha salatul fatihi fukki lexlaas ak benn ñu tëjee ko salatul fatihi yàlla na ko yàlla jotale ci yoon ñaan ak mbooleem ñi mu bokkaloon fondation bi yàlla dogal ñu jiitu ñu ngi nuyu soxna Ndaxte Saar mi nga xam ne moom ak soxna Asi la woon dem boobu ba léegi teggiwul tànkam tabaarakallah te nag macha allah yàlla dafa wax wallazina amanu واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء gaa ñi nga xam ne dañoo gëm te seen ay sët topp leen ca ngëm ga yàlla nee na dinaa yéege jëfi sët ya ca kaw jëfi maam ya donte le sax sët ya jëfuñu la toll ni la maam ya jëfoon Sëriñ Moustapha ne loolu dëgg la waaye nag bu sët wàcc yoon wa boo àndeek nit ci yoon ay jéegoom sut say jéego bu demee ba yegg mu gestu gisu la su toppaatee ay tànkam boo wàccul yoon ba dina daje ak yow te dina téye ci sa loxo ba yeggal la fa nga jëm nee na aaya boobu ci la administration bi sukkandiku ba doomu fonctionnaire bu juddoo di fayeeku allocation familiale te doomu fonctionnaire liggéeyalul dara gouvernement bi dafa judd rek di fayeeku waaw ginnaaw nguuru àdduna nag moo am xereñte gu tol noonu di fay doomu fonctionnaire te liggéeyalu ko dara waaye yàlla mi leen jox xalaat boobu ndax mënta am xereñte googu ku la ñaagal moo la ëpp reer te nguuru àdduna nag ci nguuru yàlla lañu ko ñaagale kon fa tabarakallahu fonctionnaire yàlla yi nag ñooy nitu yàlla yi seen njaboot nag yamul ci seen i doom kese yamul ci seen ay doom kese waaye kenn képp koo xamante ni seen pas-pas mu ngi aju ci moom njabootam la bokk tabarakallahu ñu doon leen sant bu baax mu mel ni yawmal xiyaam jotagul wala guñu bufta bi jéggeeguñu siraat atte guñu kenn demagul aljana yàlla dogal ñu dawlu am na fu ñu toog di xaar ñu koy wax barzak képp ku yonent sallallahu alayhi wasallam njaboote képp ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam njaboote te nga génn àdduna yaa ngi ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaa ngi ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te jataay boobu ma Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu jàngal ñu ne
am na ñaari bés ci semaine bi yàlla dafay gaaral sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay gaaral sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbirum jaam ñi tabarakallahu mu mel ni kon barzaq bu ñu ko doon misaal ci suñu jamono ji day muy génn ca écran ba macha allah way jur yëpp a nga teew ku nekk barzaq rek yaa nga ca saal booba ca jotaay boobu sunu way jur Serigne Babacar Sy Abdou dafa daan wax ni njaboot ju nekk يوم الخميس له ويوم الاثنين باستغفار ذي الجرم يوم الخميس له تبان أعمالنا يوم الخميس له animateur bi anamu na bàyyi xel micro yi gaañi def leen ni wasi yan abadan anamu waaw ku bëgg yonent bi defal ni tubaanu amaluna yawmal xamiis law wa yawmal isnayni fi istighfaar sil juram maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu jàngal ñu ni tuubaanu def na gaaral amaluna sunuy jëf lohoo ñeel sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kañ lay doon yawmal xamiis di bésu alxames wa yawmul isnayni ak bésu altine ñaari bés yooyu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku mu njaboote ña nga toog malaayika yi di filmé muy génn ci écran bi soxna Asi ma nga fa toog way juróom borom daara ji ma nga fa toog njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp nga fa ci seen kanamu sëriñ yi suñu maam Alpha yi ma yoro suñu maam fa waddi wele tabarakallahu maam Cheikh Omarul Fouti Mouhamadul Ghali ma nga fa toog Cheikhuna Ahmad Tidiane ma nga fa toog ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ci réew mi te ñu jiituñu barzaq ña nga toog kon bu film bi dox di wër adduna bi ba dugg Sénégal di wër Sénégal ba dugg Mbuur di wër Mbuur ba yegg si ci tant bi soxna Asi nekk ca barzaq di xool mbooloo mi naan soxna ummoo nga ne tabarakallahu ànd ak ñi ma daan àndal démb
fecciwuñu kóllëre. fecciwuñu kóllëre. tabarakallahu. tabarakallahu. soxna ndaxte Saara. ñoom soxna ndaxte Saara nga ne toog. ñoom soxna Aminta Ñang. ñoom soxna Aminta Ñang. Adja Nafi. ak ñu bokkal fondation bi. ak ñoom Busa Jaañ ak ñi ñu bokkal fondation bi ñëpp. ña nga ne taxaw. ña nga ne la taxaw. di ko présenté góor gi. di ko présenté góor gi baayam Serigne Mansour si borom daara ji. di ko présenté Serigne Babacar. Serigne Mansour di ko présenté baayam Serigne Babacar. Serigne Babacar di ko présenté baayam Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick di ko présenté nijaayam Alfahima Yoro. ak Mam Fawad di Wele. ni ko bés bii day maam yow la nu ko jagleel. ñu présenté ko Cheikh Omar. ñu présenté ko maam Cheikh Omarul Foutiyu. mi nga xam ni. nee nañu bi ñuy jox bi Seydi Hadji Malick di jox xilaafa gi sëñ Babacar. nee nañu bi Cheikh Seydil Hadji Malick di jox xilaafa gi Serigne Babacar. nee na mag ña fañ ko décidé. nee mag ña fa ñu ko décidé. di tànn kan lañu war a jox kuutaayu Seydi Hadji Malick. di tànn kan lañu war a jox kuutaayu Seydil Hadji Malick. maam Cheikh Omarul Foutiyu. moo proposé Serigne Babacar si. tabarakallahu. tabarakallahu. ñu présenté ko ko. ñu présenté ko ko. ñu présenté leen seen sëriñ. ñu présenté leen seen sëriñ. Cheikhuna Tidiane. Cheikhuna Ahmada Tidiane. mu janoog maamam. mu janoog maamam. ni ko maam de. sama taalibe yi. sama taalibe yi. liggéey nañu ci Sénégal loo xam ne. liggéey nañu ci Sénégal loo xam ne. jaaroon ci soxna Asimi. jaaroon ci soxna Asimi. waaye ba tey. dara yàqu fa. tabarakallahu. tabarakallahu. moo tax Serigne Babacar si wax ni. ku des dese. te ku dese 10. te ku dese 10. ñoom ñoo fi des. kon ñoom ñoo dese. waaye nag. koo tungoom musut la. bu ñu fabee seen tànk. teg ko fa nga mag ña tegoon. mag ñi tingoom leen. te buñ leen tingoomee ñu sut leen. tabarakallahu. yàlla na yàgg. kon ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp. di leen ziyaara. di leen masaw. di leen ndokkeel. am na ñu fi ñëwoon sànq. tabarakallahu. ñoo taaral bés bi. jàppale ñu ci bés bi. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Samb. présenté leen. kenn ku nekk. mu wax li nga jàppale li nga séq ak fondation bi. tabarakallahu. monsieur Abdoulaye Sarr ñëwoon na fi sànq. macha allah. moom mooy daaju ministère des finances. di adjoint au maire de Mbour. ki nga xam ni itam monsieur le ministre Omar Youm. moom itam yónnee na fi ndaw. tabarakallahu. kii itam ñëwoon na fi léegi sëñ Ousmane Gueye. xam ni moo meeru Sali. moom it ñëwoon na fi. tabarakallahu. Cheikh Issa Sall mi nga xam ne mooy meeru Mbour itam. yabal na fi ay délégation yu takk. wane yéeneem. ak bëgg-bëggam. ci fondation bi. ak monsieur Omar Sy. moom itam fa tabarakallahu. di responsable bu mag. moom it taxaw na ci mbir mu baax a baax. ak mboolem kilifa yi nga xam ni. ay kilifa diine lañu. nekk fii ci Mbour. rawatina sëñ Mansour Sy. mi fi nekk sëñ Mansour Ka. mi nga xam ne moo ubbi ñaan gi léegi. ak sunu mbokk mi nga xam ni. surtout Seydi Hadji Malick la. dégg naa ko fi. dégg naa fi taxawaayam. muy sëñ Abdou Fati Ñang. bu sunu baay Aliou Ñang. radiyallahu taala anhu. bu sunu maam Fat Si. radiyallahu taala anha. bu Seydi Hadji Malick. moom it mu féete fii ci Mbour. ànd ak fondation bi. di liggéey bu rafet. tabarakallahu. am na kilifa yu fi teew nag. macha allah. daa jotuñu ma jox seen i tur. macha allah. waaw macha allah. kon ñu doolee sant bu baax. ñaan yàlla rek. yal na yàlla dolli sutura. ñu ànd ak délégation bi nga xam ni. bàyyeekoo ba Dakar. ca xadara ba. àndanteeg sunu président jumelage bi. di Pape Alassane Sow. ak macha allah sëñ Moustapha Faye. nga xam ne mooy président union
Grand Dakar nga xam ni mooy président union bu Grand Dakar ak ñi nga xam ñoo animé xadara bi ak ñi nga xam ne ñooy animé xadara bi ñu mel ni sëñ Moon Njaay ak ñu ñu mel àndal ni ñoom Serigne Moon Njaay ñoom Jabel ak ñi ñu àndal soog ak ñi xam ñoo wàllu sécurité bi ci la ñuy yëngatu ak ñi nga xam ni ci wàllu sécurité bi la ñuy yëngatu ñu mel ni comme ñoom Cheikh Gueye ak équipe mu àndanteel ñu mel ni ñoom Cheikh Gueye ak équipe bi àndanteel tabarakallahu tabarakallah ñu fekki suñu mbokk waa Mbuur yi ñu fekk si nag suñu mbokk waa Mbuur ki yi nga xam ne mooy président union bi ki nga xam ne mooy président union bi sëñ Mouhamadou Loum di Serigne Mouhamadou Loum àndante ko nag àndante koog nag délégation bu takku délégation bu takku bokk ci union bi bokk ci union bi di taxaw taxawaay bu rafet di taxaw taxawaay bu rafet macha allah macha allah bu ñëwee ñoo ñu gàttandu bi ñu ñëwee ñooñu gàttandu di teeruñu teeruñu ànd ak ñu ba fii àndanteeg ñun ba fii bokk ak ñun jotaay bi bokk ak ñun jotaay bi waaw nee na soxna Aminta nee na ñoom ñoo baas bi soxna Aminta nee na ñoom ñoo baas bi tabaarakallahu tabaarakallahu di nuyu sëñ Njaga Samb di nuyu nag alxaaji muxaddam Njaga Samb tabaarakallahu tabaarakallahu moom macha allah moom macha allah nekk ca asfiya yi nekk ca asfiya yi di fa liggéey bu rafet di fa liggéey bu rafet ak ñi nga xam ne nag ak ñi nga xam ne nag macha allah ñoo daan ànd ak sunu waajur wa ñoo daan ànd ak sunu waajur wa Seydi Mouhamadul Mansour borom daara Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara nekkoon ci keppaaram mu jàngal leen yar leen boole leen ak njaboot gi ñu taxawu ko tabaarakallahu àndanteeg soxna ummu tabaarakallahu sëñ Alxaaji Malick Diop ak Dieng ak sëñ Idrissa Dieng ñoo xam ni daal ña nga ca sunu waajur wa fa la ñu nekkoon ba léegi fecciwuñu kóllëre benn yoon